salaamaaleykum samay mbokk samay xarit maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu yàlla borom yërmande jërëjëf ci ni ngeen ñuy dégloo ak may nopp gi saa su nekk ak topp gi suñu xol seet na lool ci yéen suñu ñaan ci yàlla tamit mooy mu mën leen a barkeel fépp fu ngeen mën a nekk ngeen ubbil ko seen xol ngir mu mën a wax ak yéen mbokk yi tey dañuy wéyal suñuy njàngale comme ni ngeen ko xamee ñu ngi ci injil bi waaye tey jii dinañu gis beneen nettali bu am solo tamit nga xamante ni Yeesu ci boppam wéral na ay nit ñu bari ñu nga xamante ni dañoo feebar te dàq rab yi mbokk yi Yeesu bi mu ñëwee ci kaw suuf ñëwutoon rek pour nit ñi liggéeyal ko wala ñëwutoon rek toog benn place waaye dafa doon wër fépp ci àddina dafa doon wër tamit ci diwaan bi mu nekkoon ngir faj te wéral ñëpp ñi nga xamante ni dañoo woppoon ndax mbëggal bi nga xamante ni yàlla am na ko ci doomu aadama yépp mbokk yi déglu li nga xamante ni moom la injil bi wax saar juróom-ñett aaya fukk ak ñeent mu ne gannaaw loolu Yeesu dem kër Pierre ba mu eggee mu fekk gorob Pierre bu jigéen tëdd ak yaram wu tàng bi mu ko gisee Yeesu laal loxo tàngoor wa daldi wàcc soxna sa jóg di ko toppatoo ca ngoon sa ñu indil ko ñu bari ñu rab jàpp Yeesu dàq rab ya ak kàddoom te faj ñi wopp ñépp loolu mu def na ko ngir lañu waxoon jaarale ko ci yonent yàlla Esayi am bi mu naan fab na sunuy wopp gàddu sunuy jàngoro bi Yeesu gisoo mbooloo ma ko wër nag mu sant taalibe ya ñu jàll dex ga laata ñuy jàll benn xutbakat daldi ñëw ci moom ne ko kilifa gi dinaa la topp fépp foo jëm waaye Yeesu tontu ko ne till yi am nañu seeni kàmb te picc asamaan am nañu ay tàgg waaye doomu nit ki amul fu mu noppal boppam noonu kenn ci taalibe ne ko sang bi may ma njëkk a dem suuli sama baay Yeesu tontu ko ne toppal ci man te bàyyi ñi dee ñu suul seeni néew mbokk yi gis nañ nettali bu doy waar bi nga xamante ni instant ci boppam gannaaw bi mu fajee mbooloo mu bari kenn ci taalibe yi ko tudd Pierre gorom bu jigéen dafa daldi feebaroon noonu Yeesu dem fa bi mu fa demee mu daldi koy laal teg ko loxo tàngoor wépp daldi wàcc ci saa soxna si jug di leen toppatoo noonu xam naa bi ko waa dëkk bi déggee noonu itam ñoom itam ñu bari màbbu jëm ci Yeesu ci ngoon bi ñu ñëw foofu Yeesu di leen faj di dàq rab yi ak ay feebar yu bëree yi nga xamante ni wuute nañ waaye loolu lépp dafa am ci kenn ci yónnente yi nga xamante ni waxoon na ko mu tudd Esayi bi mu naan fab na sunuy wopp gàddu sunuy jàngoro maanaam Yeesu Christ fab na li nga xamante ni moom mooy suñu wopp gàddu tamit li nga xamante ni moom mooy suñuy jàngoro dafa ñëw ngir fab lépp li nga xamante ni suñuy feebar la ci ñëpp ñi nga xamante ni gëm nañ te wékk seen yaakaar ci moom te gàddu na seeni jàngoro gàddu na lépp li nga xamante ni suñuy feebar la gàddu na lépp li nga xamante ni musiba la gàddu na lépp li nga xamante ni lu naroon dal suñ kaw la ci ñëpp ñi nga xamante ni wékk nañ seen yaakaar ci moom noonu am benn xutbakat ku bokkoon ci kuréel gi ci niti diine yi jamonoy ban Israël ñëw ne ko kilifa gi dinaa la topp fépp foo jëm waaye Yeesu ne ko till yi am nañu kàmb fu ñu noppalu waaye doomu nit ki amul fenn fu mu xamante ni fa la mën a teg boppam maanaam ñëwutoon pour am béréb bi nga xamante dafa dëkk te fas yéene faa nekk rek di lekk ka naan di tëdd ka jug déedéet waaye dafa ñëw ngir wër ngir dox sas bi nga xamante ni moo waraloon mu ñëw ci ko àdduna moo waraloon Yeesu daf ko bëggoon wax ne ko ku ma bëgg a topp maanaam faawu tamit yow tamit ngay wër di def ni man ngir dox ngir wër waaye du rekk toog benn place waaye tamit waroon nañu ànd ak Yeesu di wër tey di xool tey di jàng ndax gannaaw bi Yeesu jógee fii ci kaw suuf ñoom ñoo waroon a continuer li nga xamante ni moom mooy liggéey bi kon Yeesu ñëwut
ni ki ñenn ñi nga xamante ni jàpp nañ ne maanaam dafa ñëwoon rek ni ki kilifa war a toog benn place ñu di ko defal lépp waaye dafa ñëwoon ngir liggéeyal doomu aadama ngir wër ngir wéral ñëpp ñi nga xamante dañoo feebar ca nekk ci ay jafe-jafe waaye am na lu am solo li nga xamante ni am na benn waay bu ko wax noonu kenn ca taalibe ne ko sang bi may ma njëkk a suuli sama baay Yeesu tontu ko ne ko toppal ci man te bàyyi ñi dee ñu suul seeni néew dafa am ku ñëw ci kenn ci taalibe ne ko may ma njëkk a dem suuli sama baay ba pare doog a wàññeeku ngi topp ci man waaye Yeesu tontu ko ne ko toppal ci man te bàyyi ñi dee ñu suul seeni néew toppal ci man mooy li gën a am solo topp ma ndaxte maa yor dund gi topp ma ndaxte man rek maa la mën a may dund gi ngir nga mën a dund ëllëg ba faw waaye bàyyil ñi nga xamante ni dee na ñu suul seeni néew loolu nag waxin la dafa laaj dëgg-dëgg maanaam nit ñëpp ñi nga xamante ne amuñu diggante ak yàlla dañoo mel ni ñu dee fa kanam yàlla loolu la ñëpp ñi nga xamante ni dëgg la ñi ngi dund waaye dañoo mel ni ñu dee ndaxte dañoo tàqali ko ak yàlla lu ko waral mooy bàkkaar bi nga xamante ni amoon na depuis ci njëlbeen ka moo waral nit ñëpp ñi nga xamante amuñu diggante tey ji ak yàlla dañoo mel ni ñu dee moo waral Yeesu ne ko bàyyil ñi dee ñu suul seeni néew waaye yow na nga topp ci man bàyyi nit ñooñu ñoom ñu toppatoo ñi nga xamante ni ñu dee lañu ndaxte ñoom itam dañoo mel ni ñu dee doonte deewuñu dee bi nga xamante ni maanaam ci saayir la waaye dañoo dee ci baatin moo waral Yeesu ne ko toppal ci man loolu moo ëpp solo foofu que ngay toppatoo ay néew parce que yàlla du yàlla ñiy dee waaye yàlla ñiy dund la kon mbokk mi yow may déglu xalaatal bu baax ndaxte yàlla li mu bëgg mooy nga wàññeeku ci loolu mooy li gën a am solo loolu mooy li ëpp farata que di toppatoo ay mbir yi nga xamante ni ay mbir yi ñàkk fayda lañ ba ñu nar laa xañ li nga xamante ni moom mooy sa mucc wala ba mu nar laa xañ diggante bi nga xamante ni nar nga koo am ak yàlla ndaxte li gënoon a am solo ci waa ji nekkutoon maanaam suul ñi nga xamante ni dañoo dee ba pare waaye li gënoon a am solo moom mooy muccam ak dundam li gënoon a am solo mooy topp ci Yeesu kon gis nañ instant li nga xamante ni moo ko tax a ñëw fii ci kaw suuf muy yëgle d'abord nguur yàlla aji kawe ji muy ñaareel bi faj te yeewi ñëpp ñi nga xamante ni dañoo fees del ak rab te seytaane noot leen seen dund kon tey jii yow may dégg boo ko gëmee ci lu wér ne dañ la may yaakaar da nga tàqali ko ak lépp li nga xamante ni daf lay sonal te it dañ la may jàmm te dañ la may dund gu dul jeex nga xamante fii lay tàmbalee waaye keroog ba ngay génn àdduna di nga wéy di dund ak yàlla bu faw di nga am yaakaar tey jii kon mbokk yi lii moo nekkoon suñu njàngale tey jii ñu ngi leen di gërëm bu baax te di ñaan yàlla wéy di leen barkeel du bi seen xol te fas yéene ñoo topp injil ba mu jeex tàkk bu ngeen ñu mayee nopp ndaxte loolu la ñu yéene ngir nit ñu mën a déglu xibaar bu baax bi nga xamante ni moom moo ëmb dund Yeesu maanaam deewam ak ndekkitam kon na leen yàlla barkeel bu baax na jàmmam wéy di wàcc yéen te di aar seeni xol ngir barke leen ci bépp fànn jërë ngeen jëf ba beneen yoon